waaye yàkkamti nañu ñu ngi parax-paraxee te jàpp nañ ni suñu duggee ci ay weeru koor ñu ne programmé nañu ay procès sénégalais yi dinañ tal leneen parce que koor gi da leen di jàpp. jum nañu nag dossier boobu dama ne egg naa ci sama terminus man kenn du ma ñàkkloo fayda bu dee ñoom justice dañoo ñàkk fayda ba tey Macky Sall di leen defloo yëfu ñàkk fayda yu ne pour taqal deru nit man duma leen ci topp waaye buñ ci tollee dinaa leen wax lan mooy taxawaay bi te bu jaag Macky Sall bëggee jàmmarloo dina am jàmmarloo ci réew mi ndax ëpp ñu fit te lu ko mbir mi jaral benn jaral nañu ko téeméer. ñaareel dossier bi nag mooy waxu ñàkk fayda yooyu nga xam ne Sénégal li gën a métti mooy ñi warut a wax ñooy wax ndax ku ñu dénk ministère nga def njombe rapport génn ne njombe nga def ay sénégalais bind ci téere wax li nga def presse bi yëpp wax ci nga ne tey yow yaa am sañ-sañu dem tribunal di porter plainte parce que man lire naa benn extrait rapport juge bu njëkk a jóg ne man mu ngi may condamné man ci loolu juge boobu suñu ennemi la suñu ennemi la ndax sañ nañ lu ne nag te li ñu gisagum dalul suñu xel ndax juge boo xam ne dossier bi biñ ko yëkkatee ba léegi fajar la ay waa dig di ñëw taxaw ci dossier diffamation fajar ñëw taxaw sama kër naan dañuy andi ay convocation juge bi paraxee ba keroog juge dossier diffamation dossier nouveau nga xam ne mi ngi doog a egsi juge bi bëgg koo retenir ci même jour bi loolu musul am ci tribunal bi samay avocat ñëw di constituer xanaa kay kuy doog a constituer nga may ko ba mu jot dossier bi mun koo xool juge bi bëgg a retenir dossier boobu juge boobu dalul suñu xel man li ma gëm mooy juge boobu dañ koo yónni dañ koo yebal saa suñu tànnee ay juge ci dossier yu xaw a jooy nii waar li ci ëpp nag parce que li may wax nag am na ba léegi ay magistrats yu jubde yu baax yu bëgg a def seen liggéey te gëm naa ni sax ñoo ëpp téeméer yoon waaye duñu leen tànn mukk ci juge dossier yu mel nii ku ñu tànn rek am na lu lalu ci suuf juge boo xam ne bi nga demee ba suñu avocat yi xeex ñu ne nga ne da ngay renvoyer nga ne renvoyer naa au 30 waa parquet ne d'accord ñu depuis quand le procureur di imposer juge datu audience ndax procureur moo ko imposer datu le 16 bi mu ne renvoi ferme mooy mënatul am renvoi te gis nañ fi ay dossier diffamation yoo xam ne renvoyé nañ ko ñetti yoon ñeenti yoon juróomi yoon mooy li mu nar leerul ñun nag du ñu toog di xaar ba mbir mi am ñu ciy doog a wax may wax sénégalais yëpp nag ni dossier bële dama leen ne egg naa ci terminus bii nag comme mi ngi doog a yegg si bu soobee yàlla ëllëg dinaa dem déglu leen seen tappale yooyu suba lay jeex ndax dossier boo xam ne lépp yor nañ ko mi ngi suñu loxo dossier boo xam ne rapport bi ñu ciy tudd Amadou Ba taxaw na ci télé bi ne rapport bi am na waaye dafa fuité ki nga xam ne moo ne dafa porter plainte te bëgguma sax tudd turam ndax du nawle moom ci boppam taxaw ne rapport bi am na Amadou Ba sax jox na ko Cour des comptes ñu ñëw toog naan rapport am na wala amul kan la ñu yeb ci Sénégal foog nañ ni ci loolu la ñuy teree Ousmane Sonko nekk candidat 2024 ban réew la ñu nekk moo tax ma ne ëllëg bu soobee yàlla dinaa fa dem di woo nag sénégalais yëpp suba yéen ñëpp jégu leen dem tribunal ndax audience bi audience publique la te procès bi du procès ay est-ce que rapport bi am na wala amul procès Prodac la ñu def ci Prodac mais nañ ñu occasion sénégalais yëpp xam lan la ñu liggéey ci Prodac ci xaalis bi nga xam ne sénégalais ko moom kon bu leen kenn gëmloo ni waru leen dem tribunal ndax Macky Sall nappaate gi mu doon jaay gis na ni feesul bëtu sénégalais yi at ak genn wàll ngi nii similak Sall moom ak général Moussa Fall ak commissaire yàgg génne char de combat yi génne dragon yi génne troupe yi barricade dëkk bi yëpp foog ni nag mën nañu xoqatal sénégalais ba nit ñi dootuñu ñeme mais dañoo xamul sénégalais moomuñu réew mi liberté de circulation la ñu am audience bu ñu ne audience publique kuy sénégalais rek am nga sañ-sañu jóg waxuma la sax kii sama mbokk la wala kii sama xarit waaye mun nga ne maa ngi doxantu ji tribunal dem seetaani audience loolu mooy audience publique kon yéen ndaw ñi yéen intellectuels yi góor ñi jigéen ñi ku ko sa jot may suba boo xëyee doxal ndànk xeexoo xuloowoo sànniwoo xeer taaloo waaye am nga sañ-sañu dem tribunal ne maa ngi dem fekke ji audience bi buñ leen may
ñoom ñu tappale dem jël saalu audience bi dugal fa seen quelques militants ñu nekk def seeni manières yooyu déedéet réew mi ñun ñoo leen fi ëpp doole fuuf ñoom ku ñu joxul xaalis ne la génnal doo génn ñun nag gëm-gëm moo ñuy tax a génn kon yéen ñépp ku ci am jot ndaw ñi surtout jóg leen ngeen dem tribunal tranquillement bu leen def provocation xuloowu leen xeexu leen am ngeen sañ-sañu dem seetaani audience ba nag loolu mooy li ma leen ñaan pour ëllëg la ca des nag di wax ni jeexal nañu ak Macky Sall yi ngeen di gis ni yépp nguur gu tiit ak nguur gu jeex mooy def noonu jàppaate yu bari yépp nguur gu tiit ak nguur gu jeex la te wàññiwul dara ci détermination bi tey la waalo gën a ay suñu woote woon léegi ay millions de jeunes ñooy génn jeexal nañ ci nguuru Macky Sall lay yeggali nag mbir mi mooy détermination